asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaaru météo yi di ko tàmbaleeg nag yëngu-yëngu géej gi ñu leen jégaloon daanaka nege ni si démb ci waxtu yi muy ngelaw lu takku goo xam ne ñu ngi koy xaarandi biir géej rawatina ci Grande Côte bi li ko dalee Ndar ba Ndakaaru tàmbali na naam depuis daanaka démb waaye dana fi desani nag ba ci ajuma ji fukki fan ak juróom benn ci weeru avril bu 8h ci suba jotee ñuy ñaanati nag ñi nga xam ne ñooy dem ci géej gi muy nappkat yi ñu bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen jumtukaay li des nag ci actualité météorologique bi muy daanaka tàngaay gu ñu nemmeeku ci biir dëkk bi ak ay température yu xaw a dal ci daanaka li jëm ci booru sow dëkk bi li jëm ci côte bi bu ñu tàmbalee nag ci image satellite bi gis nañ que ni asamaan si dana wéy di nii di leer na jant bi mooy gën a fës ci daanaka goxu réew mi yëpp bu ñu ko seetloo nag ci fan yi weesu yëpp moo fi des nii nag ci fan yi di ñëw bu ñu xoolee ci prévision ko daanaka guddik tay gi niñ ko seetloo nag ci fan yi wees yëpp muy daanaka température yu dal yoo xam ne dañ ko nemmeeku ci côté Sénégal bi rawatina ci diggante Mbour nga xam ne ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñaar fukki degré juróom-ñeent ci boru Thiès ñaar fukki degré diggante Ndar diggante Ndakaaru ñaar fukki degré ak benn diggante Ziguinchor ak Ndar bu ñu jàllee ci biir dëkk bi nag dañ ko seetloo fan yi yëpp température yi dana gën a kawe jëm nag ba ci ñaar fukki degré ak benn ak lu teg ci gox yu jëm ci booru penku bi rawatina nag ci booru Tamba ñu ngi fi xaarandi ñaar fukki degré juróom-ñett ñaar fukki degré juróom-ñett tamit ci diggante Bakel ak booru Matam ñaar fukki degré juróom-ñeent ci Linguère ak ñaar fukki degré juróom-ñaar ci booru Podor mooy gox yi nga xam ne nag guddi gi naam guddi la waaye nag température yi dana kawe muy tàngaay boo xam ne nañ ko nemmeeku ci gox yooyu de mu jàllee nag ba ëllëg ci daanaka bëccëg gi muy ëllëgu alxames seetlu nañ que ne jant bi dana fës lool ci réew mi danañ am yenn niir nag yoo xam ne dana doxantu ci booru bëj gànnaar gi ak ci booru bëj saalum bi waaye li jëm ci diggu réew mi jëm nag booru Ndakaaru foofu jant bi moo fi gën a fës température yi nag dana wëy di kawe lool ci biir dëkk bi waaye nag dana dal bu baax ci booru Ndakaaru li jëm ci booru côte bi ñu ngi fay xaarandi nag ci Ndakaaru ñaari fukki degré ak juróom-ñaar buñ tàmbali nag dugg ci biir dëkk bi température dana kawe lool tàmbalee ci fanweeri degré ak juróom-ñeent ci Mbuur ñeent fukki degré ci booru Thiès waaye buñ jàllee ba ci diggu dëkk bi jëm ci booru penku bi température yi dana dalee ci ñeent fukki degré ak ñett jàpp ñeent fukki degré ak ñeent ba ñeent fukki degré ak juróom yoo xam ne danañ ko nemmeeku ci gox réew mi dana gën a kawee nag ci fi nga xam ne moom mooy Matam di naanaka penku bi jëm ci booru bëj gànnaar yi foofu ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak juróom ñeent fukki degré ak ñeent ci booru Linguère ñeent fukki degré ak ñeent tamit ci booru Kaolack ak ñeent fukki degré ak ñeent yoo xam ne dañ koy nemmeeku ba léegi ci booru Kédougou ci tënk rek niñ ko seetloo ci fan yi weesu yëpp daanaka ci semaine yi weesu tàngaay la boo xam ni mi ngi wéy di tar ci biir dëkk bi jëm ci bëj gànnaar gi ak penku bi waaye nag température yu xaw a dal boo jëmee nag ci booru côte bi muy fi nga xam ne mooy Dakar ak li ko wër mbokk yi li ma doon xibaar yi nag duñ jeexal nag te duñ leen daanaka teeroog jàmm ci weeru koor gi ñu ne di ñaanal yàlla defal ñu ci jàmm ak mboole mi jullit mboole mi Sénégal jërë ngeen jëf ñu leen jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar météo